ñu pendant très longtemps ci loo xam ne c'est de l'arbitraire tu vois donc ñoom bu ñu demee ba toll fii ñu ne ñoom ñooy def amnistie man damaa jàpp ne seen bopp la ñu bëgg a baal auto amnistie la parce que sénégalais yëpp xam nañu ils sont conscients que li fi xewoon ci ay dérives ci ay supplices ci ay sévices ñu doon ko subirloo yenn sénégalais yi loolu du ñun ñoo ko doon def sénégalais yëpp xam nañ loolu léegi maintenant ki ko doon def moo dem ba xam ne su demee bàyyi fi lii des tuiles vont lui tomber sur la tête maintenant mu ne dafay jéem a dak xool nu mu def ba baal boppam mooy moom mooy baalu waaye mooy baale moo ndax moo am majorité assemblée nationale bu fa dugalee loi bi ñoom dañ koy daal di baal parce que moom mooy jéggalu assemblée nationale ñu koy jéggalu moom la donc moom boppam lay baal auto amnistie la donc la position de Pastef loolu la mës a nekk li président Ousmane Sonko wax ñun moom la ñu wax donc changé wuñ ci quoi et puis respect quoi à ces gens là yi nga xam ne si vraiment dañoo perdre des personnes qui leur sont chères tu as vu donc loolu respect au parti Pastef parce que ñun ñoo perdre tey ñu bëri ñu ngi wax mais boobu ba léegi bi ñu arrêté ces gens là téye leen emprisonné leen embastillé leen Pastef mooy jug di xar tànk tubéyam di yóbbu ay lekk les malades mooy jënd des médicaments ñi nga xam prise en charge Pastef moom moo koy def donc ñii taxaw tey ñuy woowee seen bopp ñu bokk ci opposition amul ku ci mës a génnee 15 dem nga ni da ngay seeti benn parent wu benn détenu wala benn impacté ci li nga xam ne si mooy événement yi fi amoon donc Pastef boobu ba léegi 2021 jusqu'à présent jusqu'au moment où je vous parle am na ñoo xam ne Pastef moo leen jël en charge donc kenn gënul responsable Pastef par rapport ak li nga xam ne si moom mooy xew ñun ñoo gën a xam loi bi fan la ñu jëmee ak lan la war a def nous ne sommes pas demandeurs te nos députés n'ont pas l'intention de voter cette loi maintenant ñoom ñoo am majorité bis bu ñu ko defee dugal ko jàllale ko comme lettre à la poste lépp lu loxo defar loxo mën na ko dindi rien n'est perdu maa ngi lire sànq sama benn xarit que je ne citerai pas mu ne heureusement que la justice est immortelle bu ñu ko defee en un rien de temps jàllale le truc bis bu ñu ñëwaatee changé waat lépp képp koo xam ne si nekkoon nga ci les responsabilités en tout cas seront situées et que ñi nga xam ne si ñooy les responsables dinañ payer les pots cassés donc loolu rek laa amoon ma si wax. non très sincèrement man j'ai beaucoup perdu ci biñ ma tëjee temps bi lenn la ci rek perte nañ lu bëri kii taxaw. Sénégalais yëpp xam nañu li ko état yàqal c'est des centaines de millions ñun tamit lu bëri yàqule nañ ci loo xam ne si bëgguñu di ko wax parce que boo ko waxee dafay mel ni voilà da nga jël le matériel teg ko devant alors que y a eu des gens qui ont perdu leur vie loolu moo gën a cher moo gën a sacré moo tax ñun mënuñu lamenter wu ci sur notre sort toppewuñu Sénégal dara ñun dañoo jugoon parce que il faudrait que mu am ñoo xam ne si dañ leen di tëj am ñoo xam ne si ñoom la ñuy yàqal pour que réew mi dox maanaam ñun ñëpp bu ñu toogoon croiser les bras nekk dans l'inaction confortable changement du mës a am mais il a fallu que mu am ñun def nañ ko pour addiya pour le peuple sénégalais ñun laajuñu dara état du Sénégal li ñu doon def loolu c'est le combat bi moo ko laaj donc on l'a fait buñ ñu ci rayoon baax na buñ ñu ci tëjee comme ni ñu ko defee baax na lu ci mënati am baax na Sénégal moo ñu ko jaral ñu defoon ko pour le peuple sénégalais mais man personnellement je ne demande rien à l'état du Sénégal man li ma soxla mooy changement nañu organiser des élections et que le candidat de Pastef remporte les élections et que lumière soit faite quoi loolu rek la ñuy laaj. Diomaye c'est notre candidat on n'a pas de candidat on a un seul candidat donc c'est Diomaye qui est notre candidat donc ñun ñëpp ñu ngi imbriqué wu comme un seul homme derrière lui di ko soutenir comme nous l'a demandé le président Ousmane Sonko voilà. Yargassi oui ok je vous en prie ok merci beaucoup merci. donc c'est mon frère quoi dañu consulté wu ñoo bokk idée quoi bu xasee ba développé rek benn la quoi ñu ngi leen di gërëm di leen sant merci beaucoup ok jërëjëf. Merci. Fier de cette jeunesse, très fier de la jeunesse sénégalaise.
Yeah, très fier. 14 millions kan bari Sénégal Alors, les leaders qui sont là. Le coordinateur de F24, Michel Goth, Djidji Michel Goth, vraiment ñi fi nekk ñu ngi leen di nuyu. Saa bu ñu gisee rek dañuy gën a am motivation et c'est important. Aujourd'hui le combat c'est le combat du peuple sénégalais. Boubou Ndiang dog na. lépp a yokk fii sa transhumant yi dem sonné seen vie ku falu seen Balla Gaye Bassirou Faye boo cartouché wul mën nga def bac plus dee muñ budul jeex baaxul sax si nit ku dul dee muñ budul jeex baaxul sax si nit ku dul boo bañu pare ne géwal yu riche yi di xew wax ma nooy suuralee ñeneen ñi xiif duñu lekk way sooguñu nawet baadoo la si biiru dee yelwaankat bi policier la bu civilu rek agresseur rarement lay jot ci doomu diw yi ñuy dégg kuñ ci folli nga bi de kees di jot mooy kii bi du yéen Merci mon frère, merci. Merci à tous ces détenus. Nous avons combattu pour le peuple sénégalais. Nous avons brutalement nous content de le 10. Un grand combattant de la démocratie. Et à tous les détenus, vraiment. Merci Gaël, merci. Docteur Cheikh Tidiane Dièye la mooy waaj a wàcc ci li nga xam ne moo di oto bi donc ñu xaarandi rek mu wàcc yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy bàyyi xel yéen a ngi gis oto bi noonu moom docteur Cheikh Tidiane Dièye donc moom moo ñëwagum pour le moment ci ñi nga xamante ne mooy rassemblement bi nga xamante ne waa FIPU amal nañ ko fi nga xamante ne moo di terrain ACAPES. loo gis day jeex xaar yàlla xamoo ban bis lay teew police sa gën a dox école ndax booy mis nañ jeex Il est là ou bien? Il est là. Il est venu. Il est où? Non, non, non. Mais pourquoi il n'y a pas de monde selon vous? Pourquoi c'est aussi... Ils vont venir. C'est pour l'information. Ah oui. Takandar. moo yàgg jug di défendre maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñu tëj Pastef moo doon faji Pastef moo doon dem si hôpitaux yi di xooli ñi nga xam ne ñooy les blessés di dem si commissariat yi si brigade de gendarmerie yi ci gars yi nekk garde à vue di leen venir au secours en aide depuis 2021 jusqu'à présent am na ñoo xam ne Pastef moom moo leen yore jël leen en charge ci seen wàllu faju pas sax 2021 mais vous vous rappelez de notre sœur Mariama Sagna ba léegi Pastef musul dañ ci di ko fàttaliku musul bàyyi njabootam ginnaaw donc pour wane ne Pastef ñun ci loolu la ñu mës a nekk li nga xam ne si moom la population bi bëgg ñu féete côté population bi donc mënuñu comprendre mu dem ba benn instant am ñoo xam ne ñooy ñëw mel ni dañuy tirer sur Pastef mel ni Pastef moo nekk demandeur mel ni Pastef daal dafa bëgg ñii dee yëpp seen dee daal di nul loolu ça n'a jamais été la volonté des membres de Pastef il faut que cela soit clair ñoom nag li leen mouvoir ak li ñu mouvoir bokkul ñun dinaa ko wax fii ñun nous demandons nous exigeons looloo tax ñu daje fii que la date de l'élection soit fixée dans les plus brefs délais ñu dem ci avant que Macky Sall di wàcc le 2 la war a quitter
avant le 2 dafa war a fixer date élection yi ñu am suñu ay élection maintenant ñun ñuy demander ñun loolu la ñuy demander maintenant di nga gis ñeneen ñu nekk ci opposition bi mel ni ñoom dañuy demander ñun li tax ñu koy demander c'est parce que dañoo am respect vis-à-vis de nos institutions c'est parce que ñun nous sommes des impactés suñu candidat dañ ko dugal foofu ñu invalider sa candidature injustement mooy le président Ousmane Sonko néanmoins mu nangu loolu yëpp daal di jël Diomaye Faye daal di demander tous les patriotes ñu imbriqué wu derrière Diomaye Faye mu nekk suñu candidat Diomaye nekk suñu candidat ñu accepté ko te il fait l'unanimité au sein de PASTEF vous voyez maintenant nag tey suñu leen taxawee ne dañuy bëgg élection waxuñu dañoo bëgg élection parce que ils respectent les institutions ñoo bokk benn wax bi ñuy wax mais les motivations sont différentes motivation bi lan la ñun on respecte les institutions ñoom xam nga la moo tax parce que bu ñuy reprise de processus amoon c'est des calculs politiciens su reprise de processus amoon ñoom ils sont sûrs que duñu am parrainage moom moo tax ñuy wax li ñuy wax mooy comme baal yi ngeen doon gis xale yi di organiser dina am ko am si dafay burle dugg du nangu génnaat dafay toog ba baal bi jeex mais ki jënd ticket day dugg di génn parce que videur bi xam na ko mais kee burle du génnaat parce que bu génnee bu ñëwee ci port bi dañ koy kale ñoom loolu la ñu xam loolu moo leen motiver mais ñun dañoo respecter les institutions dañoo wóolu suñu candidat le Bassirou Diomaye Faye xam ne bu demee premier tour day gagner les élections donc loolu il faut que ça cela soit clair loolu laa tenir pour élucider ko maa ngi leen di remercier yéen ñëpp ok merci beaucoup